salaamaaleykum ñu am mbégte di ñëwaat si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di ci dalal Serigne Aly Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah cheikh bi. ñu ñaan suñu mbokk ñi ñuy seetaan rek ñu bës cloche bi bu ñu fàtte abonné commentaire yi tamit ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax sëñ bi tey ñu ñëw si benn commentaire mooy suñu mbokku étudiants yi ñoom ñooy laajte ku bëgg am xel bu neex. waaw wàllum kiis da ngay gis ñu bari moo leen sonal ndaxte kiis mag ñi dañ ko fonkoon lool te nit ñi dañoo jàpp ni ba ngay gonee rek la war a wees waaye kiis at mu nekk nit ki war na ko jëfandikoo donte benn yoon dégg nga ndaxte xel dafa doon loo xam ne tey mën nañ la ko misaal mu ngi mel ni nga jël carte mémoire nag day tollu fenn foo xam ni day soxla mu yaatu ndax lépp mënutul jël dégg nga ci misaal rek bu gàtt lañ la koy misaal noonu it la xel di soxla léeg-léeg sax at nga yaatal ko dégg nga ba mu mën di jël lu bari ndaxte nit ki saa suy gën di màgg ba muy am ay 80 ans ba 90 ans xel ma day bëgg di jàpp te it xel am na fooy tollu tey jii si sa dund dootul mën a ci jàpp waaye day wàcc moo waroon mag ñi buñ demaan ba commencé di jëm mag di naan kiis su bëri ñeenti yoon wala juróomi yoon ci benn at wala ñu daan def weer bu ñu dugg defat kiis naan daan tax du ñu naax mën na am doonte téeméeri at waaye xel ma ba tey dafay des mën na di xëy di jàng Alxuraan nu mu ko neexee te du ci xool benn araf ndax xel ma ni muy desee kiis nag képp koo xam ne agsi na si daara dem na ba nit ñi sax xamee ñu ko mooy bay ànd ak yàpp nga koy booleeg lem boobu moom boo agsee si daara ji dañ la koy jox kooku nag ñetti junni lañ koy wecc ko dégg nga su moo xam xale la moo xam mag la moo xam ndaw la ñëpp ko mën a jëfandikoo amul nag mu wutaaleel samay doom déedéet am na nag fu xale yi di toll mën nañ leen a jox benn ñoom ñu bokk ko comme koo xam ne ay 8 ans 9 ans la am ko dañ leen jox benn rek ñoom ñëpp ñu bokk dégg nga ak ndey ju amul doole dégg nga kooku dañ koy bindal beneen façon mu mën koo bokk ak kii boobu nag moo gën a xaw a seer tuuti dégg nga moo waral ñu koy bindal façon boobu waaye bu ñetti junni bi moom dara dafa mel ni moom waaw xam nga lu dund ak loo dundul mënul bu yem man mii am na loo xam ne daal du mën nañ koo wax ci plateau waaw waaye bu ñetti junni boobu daal yéemeem daal mënuma la koo misaal waaw ndaxte tey jii boo demee sax fi mu nekk fi nga xam ne moom lañ koy kiiwee fi nga xam ne moom la nekk kiis googu dafa amaale beneen mbir mu fa laxasu fu ma ko jëlee ba liggéey kiis gi ba noppi am na beneen lu may jël loo xam ne moo laxasoo kiis gi muy nekk ci ginnaaw li laxasoo kiis gi mooy xale boo xam ne day def lu neexul yàlla nga bëgg mu ba ko dafa am juróom-ñaari garab yoo xam ne biir jëxal na ma lañ nekk garab yi benn xob bu nekk nee nañ bu waddee nee nañ ab safara lay mel ni safara su toj ba mel ni fettit moom tey bu ñu la ko doon misaal da nga naan explosion waaw day explosé dégg nga nee nañ day mel ni safara su toj suy fett buy fett bay toj benn xob bu nekk dégg nga nee nañ xob yooyu nee nañ garab yooyu ñooy juróom-ñaari garab yi nga xam ne ñoo nekk safara di daanoo noonu dégg nga juróom-ñaar fukki garab yi nga xam ne ñoo nekk safara di daanoo noonu bu nu jëlee la ñuy jël ci garab yooyu seen tuul yi ñu bind ko jël xale bi nga xam ne dangaa bëgg muy def lu neex yàlla bàyyi lu bon donte day tux kuy tux nag cigarette la gën a gaawee wallaahi dana téye cigarette sànni ko fa la mag ñi di basé wu naan la bu ma la joxee cigarette bu ma la joxee garab gi nga tuxaat cigarette man ma weddi dina téye cigarette di ko tux ba ci yàgg put bi mel ni danga koy foq saxaar si bu duggee ci moom mu yëkkati cigarette ba rek sànni wala mu tiim butéelu sàngara dem ba koy naan na mu guuxee ak na mu koy wàccee benn la dégg nga mu doon loo xam ni mag ñi dañ ko daan jëfandikoo ba tey ñu ñëw ci kiis képp ku yàlla dimbali mu bind rabbi sarax lii sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahul qawli mu bind alam nasara aaya bu nekk mu dugal ci ñetti yoon rabbi sarax lii sadri
mu dugal ci aaya jooju alam nasa lay bind ñetti yoon aaya ju nekk mu dugal ko ci mu boole ko lem ak suukar mu jël loolu di ko jëfandikoo xel ma dana neex lu dugg ci xel mi dana ca des dégg nga allahu nuuru it noonu la mel allahu nuuru samaawaati masalu nuur yi nga bind ko ba mu jeex ba aay ji jeex nga jël ko boole ko lem ak suukar di ko jëfandikoo fajar lem ak tàndarma astafurlah nga koy jëfandikoo fajar gu nekk sa xel day neex lool boo xoojee saafara si da nga siy toqal lem jël juróom-ñaari tàndarma def ko ci biir boo xëyee sa fajar nga lekk benn tàndarma naan si saafara si dégg nga da ngay xooj saafara si ne jël lem bi teg ne tànk si saafara si jël lem bi sotti ci saafara si jël benn tàndarma dugal ci yëngal ba mu yëngu nga lekk tàndarma bi jël saafara si naanee ko ndax lem boo ko booleeg saafara si day forx dégg nga moo war a doo ko ci boolee da ngay jël saafara si teg ne boo xëyee boo tànqee jël lem bi nga def ci benn tàndarma jëfandikoo tàndarma bi naan lem bi xel mi day neex lool luy dugg ci xel mi dafay des te nag di wax ni xelu nit ñi léegi li leen sonal du dara la surtout nag xale buy jàng di seetaan ay série télé yaay jotoog ñu ci wetam loolu Sénégal rek la am télé day naqari loo xel man duma ko seetaan xalaatuma ko sax dégg nga gis nga tey ji bu ma ciy xool information laay xool waaw duma ko seetaan c'est pas pour dire man duma xool information déedéet mais ay série gi aw ma jotam waaw ci misaal li ma lay bëgg a wax parce que day naqal xel dangay war a dem xalaat leneen yaa ngi xalaat série ba waaw dégg nga léegi nag xale bi jàng nag bëgg nag xam café avec li ca xew wax na lii wax na laa zozo nee na ki da ngay sonn mu da ngay nekk classe ba monsieur naan la bindal yoog noonu nga naan zozo keneen du sotti dégg nga léegi nag bu ko defee yow xale bi jàng dafay war a maytandiku loolu tey di wattu naaja yeew moo gën a bon si kuy jàng dégg nga ba noppi di wattandiku bu baax a baax xale bi jàng di guddi tëdd lool dégg nga moo tax xale jàng balaa xel neex environnement la waaw ndeysaan mag ma dañuy wax mu ne ma dinaa la am ni histoire bu ma la nettali te dinaa leen ko nettali parce que lam ñu jàngale moo rëy mu ne benn waay yàlla dafa dogal mu am ñaari mbaam di tukki ba muy tukki nag dem ba dëkk bi nga xam ni moom la jëm am buum bi mu doon yeewee mbaam bi gisul benn buum bi dese benn buum mu jël mbaam bi nga xam ni mooy mbaam bi gën a mag mu takk ko amul nag buum benn kilifa dajeeg moom ne ko léegi mel ni ku takk mbaam bee rek nga bàyyi ko foofu mu ñëw mel ni ku fas toog ci tànk mbaam bi mel ni ku fasaat fee bàyyi leen ñu taxaw mu xëy suba tekki benn mbaam bi jël wéyal mbaam bi topp ko beneen mbaam bi topp ci affaire yi jaaxal ko mu laajaat kilifa gi ne ko mel ni ku ko tekki rek mu mel ni ku ko tekki mbaam bee doot di ci topp loolooy xel doomi aadama amul différence ak nit ñi xam nga lu tax nit ku bari yaa ngi gis mu yamale fenn xelam fekk ba muy gone la fa yamale xelam am na ñoo xam ne tey seen xel naqariwu tey si jàng seen xel dafa neex a neex xam nga loo koy xamee da ngay gis kuy jël première ci benn classe te bu màggee ci ñu gën a ñàkk ci moroomam yooyu ci classe boobu lay bokk loolu yoon luy waral loolu xam nga lu koy waral buum ba nga xam ne moom lañ tekki woon ci mbaambee te mu jàppoon ni buum baa ngi des si tànk bi doonte buum nekku fa moo waral loolu dañoo jàpp ni école pour am la dégg nga école doonu pour am dalay jàngal ni ñuy amee dégg nga du dangaa am diplôme say diplôme mooy tax nga am mais say diplôme fexeel ba ëllëg mu jàngal nooy jàngee ni ñuy amee waaw loolu kase la ma ngi mel ni tey nga war a dem Touba dégg nga génn buntu nga jaar ci buntu kër gii rek ngir jëli ci oto jaaree Fass Mbao kii jaaree Caare yéen ñëpp di ngeen jël oto rek jaare ni ñoo bokkut léegi nag boo jàppee ni pour nag dem Touba faaw nga jaaree Fass Mbao forcé yaay sonal sa bopp keneen ki jaaree Tiwaawan ak nangam moo xam dégg nga ma ngi noonu mooy école ak nit ñi dégg nga moo waral yu bari sa xel bu nekkee si jàng da ngay xam ne da ngay jàng mii ngay def métier mooy jàng la rek waaye métier mii nag bu mu tax nga yamale si boo gisee Afrique mënuñ créer dara mooy njàng tubaab bi moo bokkut ak suñu culture dégg nga dañ koo jëlee ji rek taf te loolu jëmul dégg nga bokkul ak suñu culture olof bii ni ñuy noté français di def cours français mun nañ def cours
kii olof. alphabétisation. waaw def ko cours olof di ko noter. ku wax nangam ci olof juum nga olof nii nga ko war a defee. état mi mën a rawale ay milliards kenn du xam ni sàcc na. kooku loolu tëw ko. xam nañ waxante dëgg. buñ ne loolu yombul de nañ ko ak ay yomb sax ku mën milliards yu caaxaan mës nga ko am. musuma ko am mani te ñu ngi góorgóorlu suñ kéem kàttan. dégg nga mais ku mën a rawale loolu kay war naa mën loolu xanaa. waaw kon loolu nañ ñu ci jàppale suñu olof bi wala Haalpulaar wala lu mu ne waaye ñu def ko suñuy làkk bopp gën a développé suñu culture. mais làkk jàmbur mënoo cee développé maa ngi dégg benn gone ma ngi koy wax mais kooku nañ ko jàppale. waaw mais muy jàngale ay tableau kii ndéedéet nañ ko jàppale jox ko moyen bi mu formé ay nit. mais dañ koy sàggane ba mu jëm mag ba mu tollu feneen. yal na yàlla tegal ñu nguur goo xam dina mën a bàyyi ñooñu xel. amiin waa kay jërëjëf suma technicien moo may wax ni waxtu bi jot na adresse moom moo nekk fële ci benn braak wetu hôpital Yagmar téléphone yi nekk noonu ci écriture mu nekk 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 di leen jox rendez-vous su suñu beneen émission waxtaan ci